Bonjour, ça va, salam alaykoum sama gaay ma ngi len di ziaré ñi nga xamné né serveur sunu chaîne bi di gay production officielle tay nak damay ñëw ak yeen ci application bu nan lock watch attrape voleur di application bu am jariñ lol ci sen téléphone li tax mu am jariñ moy application bi boko installer sa téléphone rër wala ñu sacc ko di nga xam nan ngay def ba jot ci sa téléphone bobu rër wala ñu sacc ko légui dama lay wan ni ngay télécharger application bi après dina la wan ci biir vidéo bi nan ngay def ba xam sa téléphone bi rër fa la nek légui da ngay dugg Play Store nga tapé fa lock watch attrape voleur comme ni mako affiché ci écran bi bo paré nga def recherche voilà moy application bi ci kaw nga cliquer ko légui so dougué ci application bi li ngay def moy dang koy installer nga bayiko touti temps rek application bi ñow parce que application bi télécharger mom dafa gaw nekul application bo xam dafa 10 gis nga ko ni askina légui damay def ouvrir application bi nak bo ci dougué fi ngay ñëk activer comme fi ma cliquer ni nga def ok bo ñe ba fi encore fi ma cliquer dang koy activer mom tamit nga def autoriser encore autoriser fi nak so amé benen adresse email même sa adresse email baxna mais bo defé benen adresse email mo gën parce que c'est lay mëna envoyer information directement légui lan mo dess dama len di wan nen ngeen di def ba xam sen téléphone bi rër fa la nek légui damay bëss bouton bi fay téléphone bi pour téléphone bi am code gis nga ko ni legui dama koy talat xam nga telephone bi amna code code bi nak 1 2 3 4 mo koy tidji mais dama koy jaxase def ko 2 3 4 5 du tidji ko ma def 6 7 8 9 ba legui dama ko jaxase legui dama koy tidji normal ma def 1 2 3 4 gis nga ko telephone bi tidji ko na legui dama lay won ni ngay def ba xam kan mo don jema tidji sa code telephone da ngay dug fi ma cliquer ni moy email légi fi nak bo jaxé ko to téléphone bi dalay envoyer message ci email bi comme message bi dalay wan ki nga xamné mo don tidji téléphone bi fatom ak adresse am ak fan la nek gis nga ko ni par exemple bi sama photo la man ma don jema tidji téléphone bi jaxé code bi dal légui fi ma cliquer ni lay bëss pour ma xam fan la ki jël téléphone bi nek nga dalay indi fi ñi localiser rek fi gis nga dalay indi keur yi normalement da ngay gis lepp mais nak li dañ ko ci activer après dina la wan ni ngay def ba activer ko ci gis nga ko ni mi ngi dem fepp fu mu dem dang koy xam gis nga ko ni affaire bi mi ngi dox fi flash bruce bi nek nak mom moy galle bi nga xamne mom moy kiyor telephone bi nek gis nga ko ni dalay indi dekk bi normal da ngay xam lepp dalay indil image dekk yep pour nga gën ko meuna comprendre sax il faut nga télécharger application bi parce que fi la image yi di gëna léré légui dama lay wan ni ngay def ba afficher benen image parce que application boko installer image bu wex bi lay indil pour nga afficher ci image bi nak fi ma cliquer ni gis nga ko moy image bu wex bi legui image bi nga xamne mom moy indi wat keur yi nga xamne dila koy indil ba mu leer comme fi ma cliquer ni encore rek mom mo koy activer nak fofu fi lay ki ngay gëna comprendre fi lay gëna neexa gisee